alhamdulillah ala kulli halin abadan. Salatu wassalam ala khairil anbiya'i wal mursalin imamina al-mahdi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokk jullit yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar, di ñaan ci yàlla jataay bi yàlla ko yàlla boole ci jataay yamu nangu. di leen jottali nuyoo xalifa ba di sunu bàyyi Muhammadul Amin. nuy ñaan yàlla yàlla na fi yàgg ta am wér. gaa yi wax leen amiin. jëmm la joo xam ne buñ ko nee jàkk bàyyi lay lañu gis, bàyyi lay lañu gis, bàyyi lay lañu gis. kon yàlla na fi yàgg ta am wér. mission bi yàlla na woyof ci moom. ëmb nag ay rakkam yu baax, bàyyi maam libaas nga xam ne seytaane amul place ci jataayam. dara may ko lu dul dëgg, dara may ko lu dul gëm maamam. kàddoom ak jëfam ñooyam. yàlla na fi yàgg. albatiku sunu imam ju maandu ji boo ko nee jàkk rek yëg yàlla mooy imam Muhammadul Muxtaar. waaw yàlla na fi yàgg te am wér. ëmb nag njaboot gi yëpp, jiital ci suñuy mag Seydi Thiaw mu bàyyi laan, coordinateur général Seyna Laay. noo ngi ñaan sunu mag yooyu yàlla nañ fi yàgg te am wér. ëmb su rakk yëpp, daayira yu góor yi ak yu jigéen yi, ñun ak yéen ak ñi ci tant bi yëpp lay boole sunuy kàddu ne général Baye Ndiéli leen nii yàlla na fi yàgg te am wér. gis ngeen ñun amuñu mënuñu te moomuñu dara. Baye Ndiéli lii alalam la. Baye moo ko dénkoon dama doon seede, mu yor ko rafetal ko fu ne mu ànd fa ak ñun te geesu. kon ñun bu dee noppal ko ñu toogal ka fi, toogal fi lay tudd, waaye du ñun Baye Ndiéli. kon nag laay la kay firndeel soldat yëpp a ngi nii. mooy sunu général moom Baye Ndiéli. général nag léeg-léeg day am ñu koy xeeti wax ma kañ ñu topp ci général ni ñu tudd yeneen officier du noonu, ay capitaine ak yu mel noonu. su ko defee ñun ay soqa lañu. bu toogee ba ci yàgg ne idda neel Serigne Cheikh na ma demal place sàmm, ñun ndigal rekk la ñuy dugg. waaye ngeen bàyyi xel bi, li mu man manuñu, li mu xam xamuñu. moo tax la maam ma njoon waxoon maam Seydi bi ñu ko tëralee, maam ma njoon tiim maam Seydi ne gees ci mbooloo bi ne leen ku may xool ci Seydina Issa dooma topp, ku may xool ci Issa mi dooma topp, waaye ku may xool ci Baye Ndiéli dooma dëglu. wala déet? ku may xool ci Baye Ndiéli dooma dëglu mooy sama maître, doon sama chef. yal na yàlla barkeel. monsieur le maire Ndiagne, bu la yàlla ne woon jox la loxo ne la Ndiagne loo bëgg looy wax?
dañ guddi na yow lay déglu dund na fanweeri at téeméeri at ak wér dee dem àjjana gars yi question bi papa baa ngi ree de waa gars yi question bi ñun ñëpp ñoo ko bokk rasulullah ñaan wala riñaan nga mu defoon uti boromam layla al mi'raj ba mu àggee sunu borom muril ke kiiraay mu gis ay mayam yëpp yàlla ne ka sal toota ñaan na te loo ma ñaan ma may la foofu lay wax ñett la rasul lay ñaan yàlla ne ka gaawal mu tàllal loxo yi ne ka allahumma arzuqni hubbaka benn wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuni ilayk ñett yaa ngi nii mu nga naan yàlla bu jëkk bi mooy dama bëgg nga bëgg ma orzuqni hubbaka may ma bëgg la may ma bëgg la du benn wa hubba man yuhibbuka may it ma bëgg ku la bëgg du ñaar wa hubba amalin yuqarribuni ilayk may ma jëf joo xam ne bu ma ko jëfee rek jege la ndax dégg ngeen léegi nag waaw doomu aadama ñaar dafa nekk ci moom usul xel ak xol إذا مات القلب مات الرحمة ولا ديت وإذا مات العقل مات الحكمة وإذا مات الضمير مات كله gis nga xol bu dee yërmande dee moo tax agression yi bari parce que xol yee dee xol bu deewee rek du jomba def dara lu ñaaw rek lay def xel bu deewee xam-xam dee xam-xam dee waaye indi conscience bu deewee lépp dee mu mel ni yàlla dafa defal nit xol ak xel ñu war a laaj nag xol lan mooy dundam xel lan mooy dundam xel xam-xam moo koy dundal boo noppee jàng bulwaar xam-xam mooy dundal xel xol nag li koy dundal bu ma ko laajoon am na koo xam ni gasu dafa naan sikkar mooy dundal xol ndax allah bi dikrillah tatma'innul dafa laaj dégg imam Saxiir da ko way dafa ne ci sikkar la xol yi dund ba moo tax ku dul sikkar bu yàggee xol ba dee xol ba wow mel ni aw doj ci daare xam nga loo ci war a dégg ku am congélateur wala climatiseur courant bi mooy tax mu daw mooy alimenter climatiseur bi matériel kon sikkar mooy alimenter xol sikkar mooy alimenter xol waaye xol li koy dundal mooy mbëggeel am déet laa jël ñi bëgg
am déet pour nga xam ni nga xol dafa garaaw waaye nag d'accord ngeen wala d'accord leen xol mbëggeel moo koy dundal waaye nag idda du sunu mbëggeel yi du seen bos bii njañ du mbëggeelu jëkkër ak jabar mbëggeel gi may wax du bëgg xaalis du bëgg matériel du bala nga koy xam ku ci nopp sa soxna mu jaral la lu ne say bokk dem ba Ndar takki ko ñëw ak coono nga dugal ki ci sa kër dem lune de miel boo ñibbisee ngay xam ni kii bu kii nga bëgg da nga bëgg loo yëgagul ni moom nga bëgg tabax bi ngay kër yi sax boo yàggee boo ci toxoo rek nga xam ne du moom kon dafa am ku ñu bëgg ku ñu yëgagul mbëggeel gi may wax mbëggeel gu kawe it da xam nga mooy xubbu rabbul bariya bëgg yàlla wala déet xoolal bëgg yàlla moo ko yor bëgg yàlla moo ko yor waaw nan xam bala ko ñun sunu mbëggeel kenn yeyoo ku dul yàlla moom seul moo yeyoo suñu mbëggeel du keneen mbëggeel googu nag li tax moo yeyoo ko mooy ki fii des ta du dee d'accord te sunu mbir yëpp nekk ci loxo la ilaha illallah mooy rabbul bariya moo tax yonent bi ne aish ma shi'ta fa innaka mayyit dundal yaa xam dundal junni at ci dee nga jëm ana noonu ma dundoon junni at ca wooteel la yoo gaañi benn junni at la dund yu manqué juróom fukki at te teewul mu ngi ci biir suuf it ishma shi'ta dundal lu la neex wax bépp man shi'ta bëggal ku la neex bëggal fa innaka mufaariquhu bisa ngi ñëw ngeen tàqale ko waaye wa'mal ma shi'ta defal lu la neex loo jëf rek fa innaka majzi'un alayhi loo jëf rek loolu lañ lay fay waa gaañu ki nu moom te sunuy mbir nekk ci loxoom dafa wax benn wax boo xam ni da nga ciy gis ni doomu aadama dafa ñàkk reconnaissance ndax lan wa ma bikum min ni'ma fa min Allah ñun ñëpp ci xéewal la ñu toog ku fi toog ci tànt bi rek yaa ngi ci xéewal waa xéewal boobu fu mu jóge fa min Allah fa min Allah loolu moo tax itam ma ni wa in ta'uddu wareef na ci jàmm bi mu ne na jaajoo hal ataa ala al-insaan hiinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkuura inna xalaqna al-insaan min nutfatin amshaajin nabtalihi wa faja'alnaahu samii'an basiiran inna hadaynaahu as-sabiila immaa shaakiran wa immaa kafuuran wa in ta'udduu wareef na ci jàmm bi mu ne la jaajëf
ko yëgul ku ko sa xol yëgul jàppal ni da nga feebar loolu way de moom la maam Mali Bay naan ku yàlla may nga di lekk ak dunda ko nokki nga war kaa di jaamu ndax su ko neexee mu rey la kenn mënu koo fay way taw doo lu nee ma xam wareef na ci jàmm xam nga lu mu ci teg amal nga mbindeef yi waaw teral nga leen fu waa ñun ku nu amal lu yàlla nu amal sa xéewal yaa mu wér mu naan sa xéewal yaa mu wér fii kulli hiin sun làmmiñ yi lott na ci kañ la waaw lu tax yow laay waxal tàggatal sa cër yi mu tàmm waaw ndax ay waay gars yi déglu leen ko attentivement déglu leen ko attentivement dafa ni tàggatal sa cër yi ñu tàmm jaamu borom bi looloo di cant ndax cër borom bi waa lu tax su nokkee waaw waaw suñu cër amuñu déggu fay borom bi waaye déglu leen ko dafa ni suñ nokkeek suñ xel meek suñu gis gi suñ déggaat suñu cër yëpp amuñu déggu fay borom bi man nañu fay yàlla déglul inda samaawu yeeg waaw waaw jant waaw njaale yeeg waaw lépp di xewal min Allah ci jàmbi njaale yeeg ñanaawi meññatee fi ci jàmbi waaw lépp di xewal min Allah ci jàmbi njaale yeeg ñanaawi loolu day ku ko wax fii ci diin dinañ ko mën a dégg meññatee fii ci dun bi ñiy bay ko xam mu ni lépp di xéewal min Allah ci jàmm bi xam nga lan laa bëgg ci yéen mooy joxal sa xol bi joxal sa xol bi waaw foofa di neena dama ko yàlla borom bi waaye waxaat ko joxal sa xol bi joxal sa xol bi waaw rabbina di borom bi foofa di neena foofa di neena moo ko yàlla borom bi bu leen ko bokkaale
ko bokkaale yàlla bëggul loolu ci jaam bi wéetal ko jëlle jébbal ko yaa ayyuha nnaas i'budu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum la'allakum tattaqun alladi ja'ala lakum al-arda firashan was-samaa binaan wa anzala mina as-samaa maa'an fa axraja bihi mina ath-thamaraat rizqan lakum kon lan la teg fa laa taj'alu lillahi andaadan ay bu leen ko bokkaale waaye bu leen ko bokkaale wax leen bu leen ko bokkaale wax leen bu leen ko bokkaale bëggul loolu wéetal ko jàmbal ko ku fi toog ku ne déglu li may bëgg a wax xalaatal yow mi wax ci waa ji tëlee wax nga tudd yàlla di wax ilaahi am na ñoo xam ne bi ñu juddoo ba léegi waxuñu wala déet am na ñoo xam ne ñu ngi wax waaye mënuñoo wax laa ilaha illallah xalaatal yow xalaatal yow mi wax ci waa ji tëlee wax nga tudd yàlla ilaahi laa ilaha illallah waaw yow mi yàlla may gémmiñ bu ñuy wax laa ilaha illallah war ngaa noppi jërëjëf bu kenn complexe laa ilaha illallah góor ñi dégguma leen te yéen fu nu mas a dajeeg ñi ngeen gañe leen laa ilaha illallah waaye yéen am na ñu amul loxo taam ngeen loxo du ngeen yëkk seen loxo laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah kenn warul noppi xam nga lu tax yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun xam nga lu mu def wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul mawt fa yaqulu rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin waaye ndekete yàlla ma ngay tontu naan wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha de yàlla moo neex waxaat leen laa ilaha illallah ana loxo yi laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah allahumma arzuqni hubbaka allahumma arzuqni hubbaka ba tey yonent baa nga jàkkaarloog yàlla naan kaan yàlla may ma bëgg la waaye wax xubba man yuhibbuka bëgg ku la bëgg li may laajaat monsieur le maire merci li may laaj mooy ginnaaw yàlla ci mbindeef yi kan moo ci yeyoo suñu mbëggee gars yi dégg ma ñëw gasu gars yi tontoogu ñoom may ma ñëw dama ni
ginnaaw yàlla mbindeef yi kan moo yeyoo suñu mbëggeel ñun Seydina Niang afdalul xalqi dina far bàkkaar dëglul xam nga waykat ba daka ni ba yàlla dajalee yonente yi lu mu ko wax bu leen ma sot wa kullu awlu kama kibir عليهم أنوار محمد لخيو من ناره ma ñëw xam nga looy jàng ci lii nekkate ñépp fiir doglu leen dama ni ñépp fiir góor ak jigéen a ci yem am na wala amul xam nga fu ñu rawante ci personnalité nit fiir na ba dee te kenn xam ko te moo gën a fiir ñëpp mais personnalité ba mu fiiraange ka xanaa xamuloo ne yonente yi sax dañu fiir moom la say naa wax yàlla dafa dajale yonente yi ca xadratul xubsi wan leen may gi rasulullah am ñoom ñëpp ñu taf seen gémmiñ ne yàlla yow nekk joxoo ñu dara waa ji nga jox leen loolu du fiiraange ah xam nga Jallo am na ñaari déggin ki ñaan ak fiir buñ la nee da nga jaloux ñenn ñi dañ ci jublu nga ñaan
da nga jaloux ñenn ñu jublu ci da nga fiir waaye fiir moom jombul kenn ñépp ko def nag ndëgëm yonent yi ñoo ko def kon waxatuma daal waaw idda samaam jooju moo gën ñëpp yaa ngi koy xamee war a faana laka dikrak billaahi moom rek la yàlla may bu ñu nee laa ilaha illallah pour nga dugg ci l'islam pour ñu signal la nga ni muhammadu rasulullah yàlla nee na fuñ ma tudde tudde la déglul mu ngi ko naan wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin moom rek ma ko am kenn du rasulullah déglul yàlla ka naan la amruka innahum la fi sakratihim yaamahuun billahi moom rek moo ko am moom la yàlla giñ ci dundam yàlla giñul ci kenn lu dul lu mu bind waaye rasulullah yàlla dafa giñ ci moom ca niti lóot ya ñaawteef ya ñu doon def mu tuddi ko mandi du mandik sàngara mandik mbon la nit dina dem ba mbon gënal ko lu baax subhanallah yàlla bàyyiwul kii moo gën dama ni yàlla xool ko gis moo tax rasulullah pour ñu xam ni bokk la kenn gars yi taxaw leen de déglu pour ngeen xam ni bokk la kenn dafa toog Abdoulaye ibnu Mas'ud toog mu ne ko Abdoulaye jàngal ma alxuraan Abdoulaye ne ko sang ci yow la ñu wàccee alxuraan ngay toog may jàng alxuraan ci sa kanam nabi ne ko dama ko bëgg dégg ci kanam Abdoulaye jël suuratu Nisaa di ko jàng ba asifa kayfa iza ji'na la ilaha illallah fa kayfa iza ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'naka ala haa'ulaa'i shahida rek romb ñu ko romb ñu naan put mu ne ko Abdoulaye noppil mu ne teg mu ne ko seetal aaya bi yàlla nga ko naan kayfa yéemu la naka lay demee bis boobu bis bi nga xam ne yàlla dafay dajale yonente yëpp yonente bu ne ña la yàlla yónni woon nga dajale leen doon seen seede ñoom it doon seen seede ñu doon sa seede léegi nag ñëpp buñ leen boole mbooloo yëpp ndekete Rasulullah moo leen di seede sëy naa yi bokk la kenn ma ko imaam bu suñu jumu fàtte ba mu naan kayfa tarqa ruqyakal anbiya يا زمان متى ولدها سماء رقية الأنبياء كان يمن يا زمان متى ولدها سماء
تباهى بك الأسور والتاسم أنت وبدا للوجود منك كريم من كريم كرماء نسب نسب بأولى خلدها نجومها جوزها وفخر أنت فيه يتيم أسمى ومحيا كالشمس منك مديم أسرت عنها ليلة غرها ولد المصطفى آية كل بيت قربة للفرس خارج كان منه تاريخ عليه لأنمة الفتح صدفة من دها يوم نتوه من معلم نساء لأفضل حملا حملا من أسر واو أملا واو راسل وفي ذلك إلا فرفوح ومروع أينما سام قلو maa ngi bëgg a tàggal Indo ndekk sunu mbëggeel ginnaaw yàlla Moustapha rek ka yooyu te bëgg Rasulullaay du mbir mu secondaire xale yi déglu leen ma dama ne bëgg Rasulullaay du mbir mu secondaire du mbir moo xam ni da ngay tànn bu ma neexee bëgg wala bañ déedéet waajib la devoir la ci ñëpp ñu bëgg Rasulullaay waaw moom moo wax ci xadis ni ngëmal kenn du mën a mat fekk gënalu ma la say wayjur say doom sa alal ba ci sa jëm mu ne gees na Omar foo toll sama mbëggeel ak yow Omar nekk yaa ma gënal sama ndey yaa ma gënal sama baay yaa ma gënal samay doom
yaa ma gënal sama alal yem fa mu ne ko Omar matul Omar ne tey mu ne ko yaa ma gënal sama bopp mu dóor ca mbagg ma muy soog a mat yonent bi moo gën lépp kenn du moom idd gis nga moo tax dafa toog ci kaaba gi yéen a may seet ku mel ni Idrissa di ko xool rek xam nga xoolu mbëggeel dafa am ak xoolu jéppi waaw nit di nga ko xool boo xam ne bu nitee day xam ne ci dëkk jéppi waaye nit dina la xool boo xam ne da ngay xam ne dina bëgg idda nag dafa bëgg yonent jàkkaarloo moom di ko xool tam ñu ngi ci kaaba gi na bi jekki-jekki ne may leen noonu ma tawaaf ñëwaat Rasulullah dem tawaaf ñëwaat fekk Idrissa di jooy mun nga bi may dem day bàyyi ma fi jooy lu xew idda ne ko diggante bi nga fi jóge dem tawaaf yi dama la fi namm ndax cofeel ma xalaat ni su ma góorgóorloo ba dem àjjana yow fa ngay ne ak fa may ne du doon benn lii rekk moo ma naqari ma jooy nabi amul tont xam nga ku tontu sunu borom moo ko tontu condition la nag idaa ngi toog nabee ngi toog sunu borom wa man yuti llaah wa rasul wa rasul fa ulaika maa allazina fa ulaika maa allazina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa suhada wa salihina wa hasuna ulaika rafiqa xoolal yàlla garanti ku bëgg rasulullah ne ëllëg fa nabi jëm fa nga jëm yonent bi jël loxoom dóor ci mbagga bi nekk almaru ma'a man ahab nit ku nekk nga sopp su ko yàlla rek la lay àjjana ngeen jëm allahu akbar idda sanga bii moom la mag ñi doon joobe salafuna saalih moom lañu doon joxoon di ko wax yu rëy di ko wax yu rëy di feeñal seen mbëggeel ci moom xam nga kan laa lay indi sama Seex na Saadi dafa xool na bi rek nekk inni uhibbu rasulullah waaw xubba taxaasa amin la Omar waxoon la Seex na Seex Saadu bu wax dama bëgg rasulullah mu gënal ma sama alal gënal ma lépp waaye xam nga lu gën a yéen boobu nag innal fuaada suxifa jékki-jékki xol bi di metti mu ne sama xol a ngi lakk ndax la mu ne bëgg rasulullah nee na bëgg naa nelaw manumaa nelaw manumaa nelaw ngir bëgg rasulullah mu mel ni dañ ko tudde feebar mu ne bu dee feebar la baax na bu dee bëgg rasulullah mooy feebar loo kon naa dee ci feebar guddi na wa dammi laqa wa dammi raqa sewal na sama yax raqa azmi ngecc na sama deret guddi na bëgg rasulullah moo tax samay yax maa ngi koy jooy nee na maa ngi koy jooy ni ngay amee doom joo xam ne danga ko bëgg mu toll ci walla taxaw yàlla jël room
kooka na muy jooye man noonu laa doon jooye rasulullah mu ñëw idda waaw ñu dal di dem nag ndeysaan ñu dal di dem waaw sama maam xaadim rasul waaw borom safar waaye borom safar waaye waaw ki waxoon darajati taxlu walay sa tan xafit billahi dëgg la mu ne maa ngi ci kaw ku may séentu yow yaay wàcce waaye man du ma wàcc biraasu man barazani biraasu man moo ko wax de nee na koo léew toog man ci suuf gi jëm gaañ darajatul muxtaar waaw waaw nee na bëgg gi yàlla bëgg rasulullah moo tax mu yëkkati ko mu ne yonent yi ci des yëpp ndekete seenu yëkkati ko ñu ngi ko amee ci rasulullah nee na yonent bu ñu sol bu ne ak ku ñu yónni ku ne déglu sëñ Tuubaa yat bawu xalfa wasilati mu ne yaa ngi topp man ki ma yaakaar déglul yat bawu xalfa wasilati mu ne yonent yi ñu ñëpp man ki ma yaakaar moom la ñu topp mu teg kooku la yàlla gërëm ñu sant ko ahmaduna guddi na Sëriñ Tuubaa nee na dafa bokk ci turam yi almaahi mooy kay far kéefër gi fi nekkoon ubali rasulullah moo ko fi jëlee ak seeni bàkkaar almaahi guddi na Sëriñ Tuubaa nee na maha masa waxin la amul benn bàkkaar mu ni sama ñaaw teef yëpp rasulullah moo ko far waaye nee na képp ku jël lu bon dëkk na la rasulullah mooy tax sama diggante ak yow nee na ahmadu moomu yow lay déglu waay wala yëkku abadan Sëriñ Tuubaa nee na ahmadu mii almuxtaar li mu am li ko yàlla defal li ko yàlla teral ñi fi jiitu woon amuñu te ñi des te war a ñëw kenn du ko ci am benn cër la rasulullah rekk ka am mu teg lan jamaaluhu yes bi fu dara taxawal jamaaluhu yes bi fu dara wa nahjuhu def leen ni ci Sëriñ Tuubaa lu mu wax jamaaluhu taaru rasulullahi yasbi fu adarra'i boo nee jàkk rasulullahi Sëriñ Tuubaa nee na boo ko nee jàkk rek mu téye la waaye jamaaluhu yasbi fu adarra'i wa nahjuhu waaw alif
Serigne Touba nee da ngay xool Rasulullah rek dootoo mën a yëngu mu ne yoonam wi jarul marketing ndax yàlla jubal na ko moom ñoŋal na ko foofa nag lay jóge dal di dem Tiwaawan xoolal sama góor gu sell góor goo xam ne boo ko nee jàkk rek yëg yàlla muy mam moom déglul wa waajibul
Maodo nee na devoir la ci jullit bu ne wala nit ku ne mu bëgg Rasulullah. Maodo nee na waaye du ci yem waaye nga topp nag lu mu andi. ñu ne ko waaw Maodo lan mooy mandarga yi laha alaamaat waaw inna azama istimaal sunnatihi min jumlati monsieur le maire sama maam Maodo nee na bëgg Rasulullah doyul bokk na ca mandarga nga jëfe ay sunna lu mu digle nga def lu mu tere nga bàyyi mu teg lan ala hubbin bila amali fata sunnat Maam Maodo neen bëgg Rasulullah rek doyul ñu ne ko waaw bëgg ka te doo jëf mu ne musiba la da ngay bëgg jëfe ba pare topp ay sunnaam bu boobaa loo bëgg dinga am lu mu teg fii luqyaa li seydina min al alaamaat abi boo bëggee Rasulullah jëfe ay sunnaam fu mu teg tànk foofu nga koy teg te lii mooy dëgg de xale yaa ngi nii dañoo faa mbër yi ni ñuy doxe sax la ñuy doxe def nii am déet koo fan xoolal koo bëgg ku ne danga koy fan ku bëgg Rasulullah yi dañ ko roy moo tax Maodo ne bëgg ko rek doyul day ànd ak jëf-jëfi sunna yi ñu ne maam Maodo ak lan wa kastu dee leen si kara déedéet salaatin bari leen lu ngeen di julli ci Rasulullah fu diine yëngoo bul wax te déglu bul wax murit wala laayeen wala fu diine yëngoo taxaw maam Maodo ko wax yow lay déglu xajja boo bëggee nag loolu yomb roy Rasulullah ci jikko nabi ku ko roy ci jikko da ngay sawar wa iza xallatil hidayatu qalban nashitat fil ibadati al aqdar bu xol wàccee ci njub rek njub bu wàccee ci xol rek cëri day sawar déglu laaj bi may laaj yéen laa koy laaj xale yéen a médoo ana góor yi idda waaw yëkkati leen soxla na ko ma xam ne yéen may déglu waa gaañ yi kii mag ñi di joobe daraja yiñ ko làngal monsieur le maire déglu ma daf la doon tàggu waaw yàlla na ko yàlla fay déglu ma yow yaay borom dëkk bi déglu ma fu ma toll sax monsieur le maire kon déglu ma moom waaju gaañi kii mag ñi di joobe ba ñu tàmbalee ba léegi bu sayru di ko joxoñ dëglul leen ke mu dëglu idda Sëriñ Tuubaa joxoñ ko Seex na Seex Saadi bu joxoñ ko sama maam Maodo Malick joxoñ ko kooku laa wax ni mooy kan xam nga laaj bu njëkk ba mooy kan ngeen tontu ne lu yàlla bind boo ci gën bi may téeralaat nee naa leen kookooy kan Ablaye Fall ana ndax mu ngi Ablaye Fall yaa ngi fi kazaka aydan rasulullahi xaala sayaati mahdiyu yaxtafi isri maasiya yow tey maa la idda ma tontul leen yéen
dem na del si salaam moo di maam ya Rasulallah dem na del si salaam moo di maam coow li busu li muy bari fii rek dem na del si salaam moo di maam déglul dem na del si salaam moo di maam كذاك أيضا أبونا شيخنا واو وهو المسمى بجبريل جاي دوين فهمي يمنا دنسي سلام مولينا يا رسول الله يمنا دنسي سلام مام جبريل لنا من بيت الله الحرام من بيت الله الحرام نحو مغربي واو حول nijaay am man ka yaa di sayyidul awwalin yaa di sayyidul axirin yaa di sayyidul mursalin yaa di maam li maam waaye déglu leen ki ñuy wax yaa di sayyidul mursalin yaa di maam li maam daf ko ne yaay limaamul mahdiyu xayru naasi yoo fi yoo asima sengaali yoo yaa di maam li maam yax yéen ndax yaa ngi dégg kii mag ñi di joobe moom la waykat bi tiim naan kaan yaa di sayyidil awwalin yaa di sayyidil axirin yaa di sayyidil mursalin yaa di maam li maam xam nga lu ma gën a yéem ca wax nee na fii la werante am loola Cerno Mbay Sella taxoon mu wax ko comme que dëgg tëb nag ne ci ajaaba Seydina kon bàyyi lay tontu na lan la tontu kaanal li laaw bàyyi laay nee na werante fii la amee fii ci àdduna mu ne waaye alaaxira werante am fu mu ñëw xam nga lu ma yëpp idd bu ko gaa yi réerée fii ba ñu dem dafa ni bis bu rëy ba yaay taxaw ñépp a jaaxle naan lu xew yàlla naan ko yaa fi xew yaa di maam li maam gaa yi lu ngeen wax iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha wa qaala al insanu ma laha mu nga naan bis bu rëy ba yaay taxaw ñépp a jaaxle naan yàlla naan la yaa fi xew yaa di maam li maam safa sufuful mursalin safa sufuful mursalin
dañuy rang ala imaam Yoofi ci ginnaaw limaamu mi nga xam ne moo tudd Yoof yawmal huduurul aalami bis bi yàlla di fanga jaam ñi bi najaatul mu'miniin déglul yaay Muhammad ñépp jaaxle naa yàlla naa ko yàlla inde samaam feeñ fii ci Sénégal fi la fekk sama maam Xaadimu Rasuul di boroom may Sëriñ Tuubaa ne mooma maa la ko wax ku tër ni Sëriñ Tuubaa du cautionné lu dul dëgg li fu dul dëgg ci réew mi Sëriñ Tuubaa dindi na ko wala déet jox ma loxo Bousso jox ma loxo dama ni samaam Sëriñ Tuubaa réew mii di Sénégal loo xam ne du dëgg l'islam nangu ko Sëriñ Tuubaa xeex na dindi lii bu dul woon dëgg mu wax ci waaye nee leen moom waaw ah mais Sëñ Tuubaa day pànkum yàlla bokk ca punkal ya boole nañ ko gaynde ne ko Xaadim lii lu ko jar weddil yàlla mu bañ Sëriñ Tuubaa tukkim bii dafa ne yàlla xéewal ga bu ma ko indee dama ko bëgg a bokk ak ñépp te looloo am màggal tekkiwul lu dul sant yàlla koy sant nag dangay fekk nga nekk ci li yàlla bëgg ma ne Sëriñ Tuubaa bi Baay Laay di woote fii la ko fekk bu doon caaxaan la weddi na ko Maam Maodo Malick moo la ngoon Seydina Issa fii ci Tiwaawan Seydina Issa mooy taawu limaam mu lëng ko ñu déeyoo mu génn mu dugal loxo ba ca poos ba génn ngor day jox ko Seydina Issa la ñu déeyoo nag beneen mbir dama ne Maam Maodo may njëkk xam-xam bi bu doon caaxaan dama dina dénoncé Baay Laay Maam Abdou Aziz Dabakh bi muy ñëw Cambérène maa ngi toog mu wax ko wax ju rëy ji day am loo xam ni ku sa bopp woyof jarul ñu koy wax ndax dañuy bañ nga gaañu ca waaye bu mu nee Maam Maodo rek ëmb na njaboot gi sang bii nag laa wax na bu mu nee mu xeet ni yàlla mu yónni idda li ëpp solo ci li mu nu indil dafa laabal suñu xol ci laa ilaha illallah gaa yaa ngi nii mu ñëw xiin waa ngi xiine
déglu leen nijaay Amar sa micro leeru bi yàlla gi mu sol maam li maamu laay yaay faati wàcce na duna laabal na xol yi ci laa ilaha illallah waaye xoolal ba mu ko defee ba pare taalibe yi saaba yi dañu ëlbati ku tagg Baay Laay wéen ndax yéen a ngi may déglu yéen dama ni bi Baay Laay defaree saaba yi ba pare saaba yi dañu ëlbati ku joxoñ Baay Laay du ngeen ma laaj lu mu ko wax luñ ko wax xam nga ñële ñoo doon tagg Rasulullah démb waaye fii saaba yi ñoo dajewaat ñoom ñëpp joxañ Baay Laay nga naan gënal nga nu sunuy ndey déglul mu naan gënal nga nu sunuy ndey mu naan gënal nga nu sunuy ndey waaye gënal nga nu sunuy ndey déglu leen géeju leer ci soodaan waaye Baay Laay géej bu dul jeex bu dul woon ak Baay Laay mu ngi naan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah mooy sa ngay moomu Rahman
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وسيدنا إمام الأسمان كلامك محب ngeen déglu baat bi mu ngi naan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha gars yi waxtu si kan jot na si kan jot na sëy naa waaye yéen waa déglu leen may leen ma lu ndaw nii idda nañ ma may lu ndaw lii man gal bàyyi laay mag ñi dañu ko ne gënal nga nu sunuy ndey gënal nga nu sunuy baay te yaa gën sunuy maam gënal nuy junni mu ëlbatikuwaat moom bàyyi laay ne inni muhibbukum ma ñëw wala ansaakum xataa tadxulul janna watam saw ni rabbukum fi la garantie ki ñëpp bëgg moo ëlbati ko bëgg ñu bàyyi lay nee na bintalaay sama nee na maa leen bëgg inni muhibbukum maa leen bëgg mu ni du ma leen fàtte fekk dugg leen àjjana du ma leen fàtte ngeen dem nag sax ba fàtte ma mag ñu yuuxu nekk nan lañ lay fàtte mu ne ku fàtte yàlla fàtte limaam ku fàtte yàlla fàtte limaam mbokk yi nu ngi sant yàlla bu baax dafa am leer bu ma dese dama ko tudde général ñu tudde général mais bala may wax leer bi dafa am loo xam ne ñun bu nu goree bu ñu amee liberté kàddu googu moo nu libéré mooy ajiba daayala waaye yaa maasharal insi wal jinni inni rasulullah ilaykum والكبر إني رسول